gannaaw bun sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen dokkeelit ci weeru tedd bi nga xam ne ñu ngi ci ñaan yàlla subhaanahu wa taala defal nu lim ci dige min maxfiratin wa rahmatin wa itqin min annaar di ndokkeel cheikhna cheikh Muhammadul Muntaxa al Xalifa yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ko te yàggal ko fi te yeggale yéenam yéeg mébétam yi nga xam ne moom la am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa tañ ànd ko moom di sant ak ndokkeel nag mbooloo mu tedd mi nga xam ne kenn si tuut ne Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal te ñu ngi koy liggéeyal ci lim gën a bëgg ak fi mu ko gën a bëggee muy barabam bi ak dëkkam bi te ñooy daairatu Muxaddamatul Xidma xam ne ay ati at ñuy taxawee lu mel nii ay ati at ñuy joxin yu rafet yoo xam ne luy dundal lislaam la luy dundal yoon wi la waaye luy sagal sëriñ bi it la rawatina nag ñu di ko defe fii ci keppaaram moom sëriñ bi nafaana allahu bi barakaati ñu leen di sant ñoom ñëpp leen gërëm ñoom ñëpp di leen sant ci boole gi ñuy boole ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ragal leen yàlla mi nga xam ne moo ko soob li ngeen di bari lu ngeen néew mu jële leen ci ñaari nit rek muy aadama ak xawa kon aadama ak xawa mooy cosaanal doomu aadama ci kaw suuf yàlla subhaanahu wa taala soqi mboolem luy doomu aadama teg ko ci kaw suuf fonk gu yàlla fonk doomu aadama nag moo tax mu jaarale leen ci aadama ak xawa ñu yokk ndànk ba fiñ àgg ñu àgg fa teraanga ji yàlla subhaanahu wa taala teral doomu aadama ak segg gum koy segg ak wutale gum ko wutale gay mi moo tax ni muy tasaaro ci kaw suuf ak ni muy yokkoo ci kaw suuf mu jaarale ko ci ñaar rek muy aadam ak xawa xam ne moo wax ne wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila lim bindi lépp doomu aadama ji la ci gën a fonk moom la ci gën a yëkkati teg ko ci kaw yi ci kaw yëpp yi ci des yëpp ci kaw suuf kon doomu aadama mi ngi jóge ci aadama ak xawa moom mu jóge nag nga xam ne diggante bu yàgg la di yokku di tasaaroo ba fi mu agsi waaye loolu ñooñu rek ñooy cosaan li fekk aadama bi nekkee ci kaw ci àjjana yàlla subhaanahu wa taala jàppandal ko lépp lu mu soxla mu man koo jariñoo ci ay xéewal te àjjana xéewali kese la nooflaay kese la jàmmi kese la waaye mu meloon ne nag aadama am na lu mu manqué woon ba mu fa nekkee moom dong te xawa ñëwagul yàlla subhaanahu wa taala ci ni mu xamee azalan mu daal di koy sàkkal xawa ngir mu mën ko wéttali ci biir àjjana kon wéttal foofu la tàmbalee muy wéttalug ruu di wéttalug yaram ci diggante aadama ak xawa foofee la soqi koo nag yàlla subhaanahu wa taala bi mu leen wàccee ci kaw suuf tamit mu digal leen ñuy dencante ndax dencante moo mën a tax ñu yokku mooy ñoo mën a tax it ñu tasaaroo ci kaw suuf te noonu la ko yàlla subhaanahu wa taala bëggee kon àndub soxna ak góor jigéen ak góor foofu la tàmbalee ca kaw ci fi azaliyatillahi subhaanahu wa taala waaye ànd bi nag mu doon ànd boo xam ne dencante moo koy waral dencante boo xam ne day set day laab dees koy xam
dees koy nangu ci tëral yi ñi nga xam ne moom la ko lislaam tëralee waaye du doon rek fawda noonu lu amut luñ tënk wala luñ tegut ci aw yoon déedéet ndax yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg a tànn doomu aadama mu jaar ci jaarin woo xam ne wu sell la loolu tax mu daal di wàcc diine tàmbalee ci aadama alayhi salaam diine wàcc ci aadama di ko xamal diggante góor ak jigéen kon nan lañ war a ànde ba tax njaboot gu sell mën caa am ba tax mu mën a yaatu ba mën a yaatu ba mën a yaatu ba agsi bi mu agsi kon diggante la diggante boo xam ne pas moo koy waral kenn ku nekk day am dëggu ci sa moroom kenn bañ a mel na mu war a bañ a mel kon jigéen a ngoog góor a ngoog yàlla daganal la ñu ànd mboolem daganiin wu dëgganut nag wala ànd yin wu dëgganut nag yàlla subhanahu wa taala dindi ko ba tax Nabi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee kii yu baree bari dencin yu baree bari yi nga xam ne bi lislaam ñëwagut gaaña dañ ko daan dencente mu ne dencante yooyu dëgganut teg dencin yi nga xam ne moo dagan te fuqaha yi sonn ci lool leeral ko lool jàngale ko lool kon loolu lépp mi ngi dellu ci li ma leen wax rek tànn aw jiwu tànn googu ñu wax nag firiwul ne dana taxa daje toujours la nga bëgg léeg-léeg nit tànn ba sonn dajeeg dara yaakaar ne lim doon tànn noonu la war a mel mu ñëw doon safaan ba day am loolu day teg ci leen yàlla subhanahu wa taala rek dalaa doxloo ci sabab yi waaye nag am na loo xam ne moo ko téyel boppam moom moo xam tey moo xam ëllëg moo xam li baax ci yow moo xam li gën ci yow ba tax na mën ngaa tànn ba sonn dajeeg dara jàpp ne li nga dajal noonu la ndekk wóote du noonu loolu day am lu bare bari looloo tax naar yi dañuy lépp égyptiens yi dañuy wax naan algawaazu xismatun wa nasib égyptiens yi dañuy wax loolu dañ naan denc ci moom chance la akub cër rek kenn ku nekk sab cër ngay mën a dajal waaye loolu la muy tekki rek mooy ne yàlla subhanahu wa taala lépp ci lu xam la nekk waaye du tee ne yow di nga jéem a baax a baax kon bu yàlla dogalee ak si am ci diggante ñaari yooyu dencante yi góor gi ñu may ko am na lu ko war ay war yu bari yoo xam ne moom góor gi moo ko war a taxawee bu ko taxawut rek seen diggante ci kër gi dana sooxe te sooxe googu day feeñ ci famille bi day feeñ ci société bi day feeñ ci réew mi day feeñ ci réew yu bari loolu tax lislaam di sonne ak di soññee boroom kër bi lam war a taxawee mu taxawee ko kazalika tamit soxna si lim war a taxawee mu taxawee ko kon bu mayee ba soxna sëriñ bi génne li muy dëgërale sëy bi ki nga xam ko ci muy as-sadaaqa can loolu moom moo ko war a joxe waaye jigéen ji waru koo joxe kon foofu rek lay daal di tàmbalee ay warteefam benn mu joxe ko ba mat wala mu joxe ca dara wala mu warlu ko waaye mënta ñàkk te moom góor gi rek moo koy mën a joxe kazalika noonu tamit fi soxna si war a dëkk muy kër wala néeg boroom kër bi moo ko war a fàggu moo ko war a wut kazalika bu ñëwee ba ci kër gi tamit ni mu fi war a dundee ak yi mu fiy soxla loolu boroom kër gi moo ko war a wut moo ko war a fàggu ni mu fiy nekkee ak moom tamit ci aw nekkin loolu tamit boroom kër bi da ko war a bàyyi xel bu baax xam ne moo ci jiitu nekkin wu rafet kon war na ko dundal war na ko dëkkal war na koo dëkkoo it ñett yi yépp ay àq la yoo xam ne mënta ñàkk te góor gi la war dundal gi mi ngi koy teg ci fi dooleem toll dëkkal gi tamit dañ ko wax ne ko teg ko fi sa doole toll waaye mënta ñàkk dégg nga alxuraan di wax ne askinuhunna min haysu sakantum seen soxna yi dee leen dëkk fi ngeen dëkkal dee leen dëkkal fi ngeen dëkkal ñoom fi ngeen dëkk dee leen su dëkkal bu fekkee ne yow mën nga ami tabaxal ko
bu fekkee ne baraag nga mën a am baraagal ko bu fekkee néegu ñax nga mën a am defal ko néegu ñax waaye fokk rek dëkkuwaay boobu yow la war waaye duñ la ci gan ak ne dëkkuwaay bu mel nangam lay doon force fi sa doole yam rek nga koy jamale ak njaboot tamit bu amee tamit njaboot ga yaa leen war a yor yaa leen war a dëkkal yaa leen war a toppatoo bu wér amee falilahi alhamdu bu wéree di amee it yow yaa ko war a faj yaa war a faj soxna si yaa war a faj gone yi waaye lépp nag mi ngi dellu ci jamtalaayal li la yàlla subhanahu wa taala baaxee ci sa wërsëg loolu tax alquran wax ne wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf kon tomb bi ñu njëkk rek ak bi ci njëkk rek mooy an nafaxa mooy yor mën nga ko firee yor an nafaxa mën nañ koo firee yor bi lim war a dunde lim war a sol toppatoo ko ak faj ko bu wéradee kazalika wutal ko fu mu dëkk kazalika ak njaboot tamit noonu nga ko war a taxawoo noonu nga leen war a taxawoo ñoom itam kon loolu lañ wax an nafaqa kon yaa war a dundal ci kemtulaayal ni nga ko mane yaa war a kodd am koddam yow la war dëkkuwaayam yow la war faj ak ragal yow la war kazalika tamit ak njabootam yooyu yëpp da nga leen ko war a war loolu loolu tax alquran wax ne li yunfiq zu saatin min saati borom kër bu nekk na yore soxnaam kemtulaayal fa doolem toll koo xam ne nag loxoom macha allah jot na gannaawam lool ay xéewalam bari na mu yore ko noona mu bañ a manqué dara te bu mu dugg ci cadre bu yàqu lu alalam bari bu mu yàqu na ko yoru bu suturlawu rek ak yor bu tiraanga waaye bu mu yàqu ca kodd ma noona ca dëkkuwaay ba noona ca toppatoo yi yépp tamit loolu rek moo ko jor mu ne nag képp koo xam ne nag mënoo loolu moom li nga mën nga def ko rek wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu allah koo xam ne nag yàlla subhanahu wa taala def na dooleem bëriwut noonu ni dooleem toll rek na na tollale ab jëfam na na tollale ab yoram na na tollale ab toppatoom ci soxnaam soosu waaye li yées te yées daal nay ak téye sa loxo ak doyal jullit bi saa su nekk dañ ko koo tere waaye fi ñu ko gën a teree mooy ci ki nga xam ne mooy soxnaam si war a dundal loolu tax alquran di wax feneen ni jullit bi wërta doon ku nay wala tajal yadaka maglulatan ila unuq waroo nay doo joxe dara warut kenn waaye fi mu gën a war a dee nag mooy ci sa njaboot mooy ci sa soxna waaye lu sa alal bari tamit bul yàq de wala tabsutha kullal bast bul ne sama alal bari na rek ngay pasare ci ni ngay dundale say gone ni ngay dundale sa njaboot ni ngay dundale sa soxna déedéet teg ko ci njekk rek teg ko ci lu jaadu waaye bul ko jéggi mu ko kon loolu di yor di dépense di dundal di nangam lu lépp yow borom kër bi yow moom la war bu fekkoon ne soxna si boppam da koo mënal boppam it wóoru koo defal boppam bu la ëppalee alal fuuf tamit dépense wóoru ko bu la ëppalee alal fuuf tamit ko day wóoru ko lu mu cay def lu mu mën di doon da koy coobarewu waaye yow yaa war a xëy di karang-karang ba indi dépense wala karang-karang ba xotti wala di karang-karang ba defar néeg boo xam ne ci ngeen mën a nekk kon loolu yàlla subhanahu wa taala moo ko séddalee noonu te noonu it la war a mën a demee ndax ginnaaw soxna si daa am rôle bu mu war a suyee ci biir kër gi moo war a toppatoo kër gi moo war a lijjanti kër gi moo war a lijjanti gone yi badd li leen
war a yar gone yi kooku buñ ko bëggee tegaat ne ko nag li ngay mos li gone yi mos liy doxal kër gi yaa ko war a wuti du sotti loo tax ñu partagé masuuliya bi responsabilité bi ne ko yow kër gi moom bu fi dara sooxe sa alali borom kër bu ci dara sooxe gone yi bu ci dara sooxe waaye nag yow góor gi nag yow na nga fexe ba lépp loo xam ne dañ koy soxla ci kër gi rek na nga ko wuti na nga ko toppatoo noo ko mën a amee ak loo ci am rek indi ko kon noonu la yàlla subhanahu wa taala séddalee war yi ci diggante góor gi ak jigéen gi kon bu indee xaalis wala bu indee dépasse moom soxna si moom moo ko war a saytu toppatoo ko bañ mën koo jariñoo ñu mën koo dundee ñu mën koo lekk kon bu fekkee ni yàlla daa def nag boroom kër bi sun boom nattoo ko wala bakkanam nattoo ko wala seytaane ba am na lu mu mën a yore njaboot bi am na lu mu mën a yore soxna si waaye nag dafa nay te liwut loxo bi du tàllalu soxna si kon nan la war a def te du ko jox lu doy Hind doonoon soxna si Abu Sufyaan moom ngeen xam ñëwoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Rasulullah man day sama waa ji ma nekkal muy Abu Sufyaan da ko taxut a tabe dafa bëgg dafa nay ba tax na li mu may jox saa su nekk day nangu du ma jox dépasse bu mat boo xam ne mën naa ko dunde ma ak sama njaboot saa su ne rek day coppati dara jox ma rek te am na ko mën na ko waaw ndax mën naa su ma joxatee te lam ma jox muy doyut ma dem rocc ku ndànk jël ci alalam loo xam ne danaa ko mën a mottali ba mu doy ndax loolu bu ma ko defee am naa ci toor wala bàkkaar dana ci fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet saa yu la joxatee loo xam ne doyutu sa njaboot man ngaa dem sàkk ci alalam ci noonu nga ko waxee ci lu la doy sa njaboot te nga bàyyi xel rek lu jaadu boo demee daal lu jaadu fekkee ne yow fekkee ne boo ñëw nga ci porte-monnaie góor gi man cee jël 1000 francs wala 10 000 wala nangam nga rocc ko dana faj sa yitte masha Allah bu fekkee ne bu jëlee 10 000 wala 15 000 dana faj ay soxlaam dana mën a mottali dépasse bi dana mën a mottali bëgg-bëgg yi boobaa loolu rek lay yem du dem nag jël ne naa jël fukki junni wala naa jël ñaar fukk déedéet loo tax sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëlal nag waaye nag bil maaruf lu jaadu rek kon nga gis ne jël na loo xam ne ni mu ko jëlee jëlin bi mu ko jël moo ku doon jël ci poche jàmbur lay nuróol rek waaye bokk ñu mu àtte jëlinam bii moom daganal nañ ko ndax dañ koo war a jox te joxuñu ko dañ ko war a taxaw te taxawuñu ko waaye keneen ku defoon loolu nag moom bàkkaar fekk la ca ñu ne la yow da ngaa bëgg a sàcc alali jàmbur kon sallallahu alayhi wa sallam da ko ne xudi min maalihi bil maaruf maa yakfiika maa yakfiiki wa yakfi baniki kon mën nga ciy jël loo xam ne dana la doy sa njaboot kon dañuy gis ne lislaam ni mu teralee jigéen ak ni mu ko wormaale jéggi na dayoo ndax lépp lu diis rek da ko teggi xam ngeen ne yorum kër lu diis la ñu ko yor xam nañ ne lu diis la loolu mag ñi daan wax ñetti wos woyofut lu diis la te boroom kër du tàqalikoog moom waliyaasu billaahi mu gaaw a tàqaliko moom ndax bu tàqalikoog moom rek boo yeexee nag mu jege baqiyaale moo tax ñetti was lu diis la te mooy yor kër kon bu ko yàlla teggee lee jigéen teg ko góor kon loolu teraangay jigéen la da ko war a yëg bu baax a baax
bàyyi ko xel baax a baax a baax ñaareel ba it mënee su da toog ci sa kër rek di tëdd ak a jóg sa dépasse di dox fokk as coono dana ci am ay pexe dana ci am ay dem ak dikk dana ci am loolu lépp coono la loolu lañu yàlla subhanahu wa taala teggil ko jigéen kon teg yiñ teg góor lépp lu dee ci kër gi moo ko war a rey moo ko war a wuti loolu teraanga jigéen la waaye ak sagam la it ba tax ne war na koo mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax te it loolu mooy tax mu mën a féetewoo ci kër gi li ko yàlla subhanahu wa taala teg muy toppatoo kër gi toppatoo njaboot gi te moo koy man loolu mu defe ko noonu ndax xam ngeen ne bu dee yërmaande bu dee ñeent bu dee toppatoo ay gane ak ci ndaw loolu kenn ku ne xam ne ni jigéen moo ko man waaw mooy ëmb mooy imbi mooy dem mooy dikk mooy toppatoo ba daane nit ne ci këram sax ak soxnaam bu xale jooyee danaan woo ko mu ñëw jël doom ji diw kaa jël sa doom ji doom ji de ñoom ñaar ñoo ko bokk waaye am na côté boo xam ne baay ji mënu ci dara yaay ji rek moo ko mën a toppatoo moo ko mën a làddanti kon loolu takrimun wa taazizun wa ishrafun lil mara waaye bu ko fekkee jigéen ñi defut loolu xanaa ne naa dem ni ñëpp góor mën naa wuti am jigéen mën naa wuti am mayit naa wuti am bëgg alal daal di koy dikkal bëgg adduna daal di koy dikkal la mu waroon a toppatoo ci biir kër gi dootu ko toppatoo kër gi daal di sooxe jafe-jafe daal di am te jafe-jafe yooyu digganteem ak moom ak borom kër mi nga xam ne ñoo nekk rek ci lay daal di tàmbalee ci di gën a feeñee ci ñu ci gën a sonn yéen bi sallallahu alayhi wasallam ne joxe dépasse ak yor kër metti na lool waaye yéen góor ñi muñ leen ko te xam ne bépp dërëm boo xam ne da nga koo def ci njël yàlla subhanahu wa taala dala koy fayele sarax moo nga jëloon ab junni wala ñaari junni sarax ko nit te yàlla tax yool bala ci yàlla fay moom la lay fayee ci dépasse mi ngay jox soxna si mu dem dugali li ci ceebu jën ñëw togg ngeen bokk leen kon xanaa loolu dana xaw woyof loo tax sallallahu alayhi wa sallam ne man anfaqa ala ahlihi wa huwa yaxtasibuha kaanat lahu sadaqa képp koo xam ne yaa ngi toppatoo sa njaboot di leen dundal googu nga leen di dundal dépasse boobu nga leen jox moo yoolub sarax ñoo yem ci yow sadaqa sallallahu alayhi wa sallam tax sarax ci ngeen yiw yu bari yi ci lislaam defal jullit bi Sëriñ Tuubaa di ko leeral foofu ci masaalik naan day fekk musiba yu baree bare bare juróom-ñaar fukki ndee yu ñaaw a ñaaw mën na koo fekk day tax nit ki gudd fan day tax nit ki mucc ci balaa sarax li ci nekk ci ay yoon bari na foofu ci masaalik jinaan bu ñu delluwaat dinañ ko fa gis kon ndeke woote li ñuy diis ak li muy metti metti yàlla subhanahu wa taala defal na ci góor ñi ngëneel lu rëy te moo di leen ci fay tuyaaba ju rëy rëy te bu joxee dépasse bi kat bu ñëwee bu ne waa kër gi añ leen ma toog ba ngeen desal déedéet day ànd ak ñoom añ ànd ak ñoom reer bu ndékki jotee dañu ndékki ànd ak ñoom te teewut yàlla subhanahu wa taala fayee ko ci loolu kon jigéen naka jëkk al islam da koo teral teraanga ju rëy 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 doy na sëpp saar wu ne lëmm ci alquran muy suuratu nisaa ñu tudde ko jigéen saaru góor amut ci alquran loolu ngëneel lu rëy rëy nag xam ne ba nëgëni si ñu di ko jàng suuratu nisaa yàlla subhanahu wa taala def ci àtte yu bari yoo xam ne ci jigéen la jëm lu koy teral ak lu koy sagal rek nag yëmu ca waaye yeneen aay yu bari yi nga xam ne ñoo rot ci alquran wala suura yeneen saa yi ci des mooy suuratu talaq wala suuratu tahrim wala mujaadala wala ahzab yooyu yëpp nga xam ne da ciy wax ci jigéen ñi fenn fu nekk lam cay wax rek teraanga yi jigéen a nga ci benn mu naan góor ñi def leen nii defin woo xam ne day tëral jigéen wala bu leen def lii ndax bu ngeen ko defut bu ngeen ko defee loolu day wàññi sagu jigéen kon loolu teraanga ju rëy la joo xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala defal na ko kon boo taxawee ci yor soxna si ci wàllu dépasse ba daraam du manqué am xoddam du manqué dëkkuwaayam du sooxe am pajam du manqué te nga xam ne moom la war moom borom kër gi tam koy defee ni mu ko mënee beneen tomb ba ca def nag mooy al muashara bil maaruf
nekkin wi ngay nekkin moom mu doon nekkin woo xam ne nekkin wu rafet la, nekkin wu jekk, nekkin wu jaadu. ngeen fi nekk di boddante wala ngeen fi nekk di xuloo ko yuuxoonte déedéet, waaye na nga xam ne kii dañ la ko indil jëleel la ko ci ay bokkam te ci tur yàlla lañ la ko joxe, ndax dañ la ko jox ñi naan ñi ngi may diw diw ci turu yàlla, ndax ci bi fardillahi wa sunnati lañ wax, bi fardillahi wa sunnati rasulihi ñu ngi ko koy jox ci turu yàlla ak tëraliinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loola wéyafut, loolu tax subhaanahu wa taala di ko tuddee ni mii saaxan xalita kóllëre gu dëgër a dëgër la koo xam ne ëpp naa woyofal. kon buñ la ko joxee nga indi ko ba mu ñëw ci sa kër mu bàyyi ñëpp bàyyi lépp nekk ak yow su fas yéenee tënku ci say waaw, looloo tax alquran ne kon nag wa aashiruhunna bil maaruf, na ngeen nekk ak ñoom ci biir kër gi ci njekk ak na mu gën a rafete ak na mu gën a taaroo ak na mu gën a yelle. dara jiituwu ci nag mooy nga di ko muñal, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ñi dañ leen a bind ñu melokaanu dëng mooy ni faar mel, xuliqna min dal'in a'waj, te faar kat nee na kaw ga la féete kaw moo gën a dëng. mu ne faar nag du dëng nag bu fekkee ne da ngaa dogg ci ne da nga koy jubbanti ba mu tàll ñareet comme ab xeej damm lay def déedéet. kon nag li ngay def mooy di jéem a jubbanti ndànk-ndànk te xam ne du jub xocc mukk, waaye jubbanti googu ngay def muy jël ci waat na meloon, loolu yàllaa la ko sant ngir muñ gi nga ci war a muñ. wala li muy firi mooy dangaa war a muñal soxna si, danga ko war di muñal, di ko jéggal, di ko jéllale, waaye wur ngeen a yem. bu ngeen yemoon rek kon du ñëw ci yow. bu fekkoon ne kenn ku nekk sa soxna yéen a yem jikko, yéen a yoonu baax, yéen a yoonu nangam, yéen a yoonu xel, kon du bàyyi kër baayam di ñëw yow diñ la ko dénk. waaye dañ naa la dénk nañ la ko nga war koo tane, xam ne ni ko yàlla binde subhanahu wa taala ci bindiin wi rek wóote naag ni mu la binde. am na it yu ko yàlla mooñaale yoo xam ne wóote naag yow yi mu la mooñaale. waaw gaaw naa jaaxle, gaaw naa mer, gaaw naa tiit, gaaw naa yu bare yow mi nga xam ne nag yaay góor gi nag yaa ko gën a dëgër, yaa ko ëpp fit, yaa ko gën a mën a dékku, yaa ko gën a mën a nàngam. kon ñu boole laa mu ne la bu ñëwee kët tane ko te dund ak moom dundin woo xam ne wu rafet lay doon. ca aaya ba na waxe woon rek ngir sakkan di mën a am seen diggante, cofeel gi ak yërmaande gi ngeen koy mën a weccente, loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala boole la ak moom. kon alquran wax na ko wa ashirna bil ma'ruf, na ngeen di jëf leen teg ñoom, nekkee nag ñoom dundiinu ñoom dundin wu rafet. du ñàkk nag am lu la naqari ci moom, amul kenn koo xam ne du ñàkk loo naqari ci sa soxna, waaye nee na yàlla cay naqari da nga koy muñee yàlla ca neex. waaw yàlla ca naqari da nga koy muñee yàlla ca neex. fa in karihtumuhunna fa asa an takruhu shay'an waaw wa yaj'al allahu fi xayrin kasira. yàlla ca naqari da nga koy muñee yàlla ca neex, te boo ko muñee yàlla subhanahu wa taala mën naa def yooyu yàlla ca naqari yàlla fayala ci yoolu bu rëy rëy, yàlla defal la ca lu baax rek. lu baax la mën naa doon njaboot koo xam ne ëllëg ci bi dana tax loo naqari woon ci moom nga fàtte ko, yàlla mën na la caa defal njaboot gu barkeel, njaboot gu amaana, njaboot gu lislaam goo xam ne day tax lépp loo xam ne defoon nga ko naqari woon na la ci moom rek mu neex la léegi. kon nga xam ne yàlla subhanahu wa taala kon mi la booleeg moom xam na li tax mu boole laa moom, ba nga ko war a déggal, war koo muñal, wañ koo mar koo bàyyi xel baax a baax. loo tax mu wax ne bil maaruf. kon yéen sallallahu alayhi wasallam daana dénkaane, te xam ngeen ne jigéen ñu fonk jigéen ak warmaal ko ak bàyyi ko xel. xam ngeen ne dénkaane bi ci gën a siiw mooy bi nga xam ne moo def ci xajjatul widaa ne ragal leen yàlla ci jigéen ñi, maa ngi leen di dénk ci jigéen ñi ngeen bàyyi leen xel, ndax ñoom kat dañoo ne ci seeni loxo te ñu jox leen ci kóoluteg yàlla subhanahu wa taala ak ci kàddu yàlla subhanahu wa taala. kon nag da ngeen leen war a
bàyyi xel di ngeen leen war a téye di ngeen war a yërëm sallallahu alayhi wa sallam kon fexe ba boo nekkee moom ci biir kër gi say wax di nooy xanaa ca baax da nga jubbanti gaa waaye booy jubbanti wala tahjuruhu fi nnaas la sallallahu alayhi wa sallam wax waaye nag tahjuruhu fil bayt bu ngeen dem ba ci biir néeg wala ba ci biir kër ga foofu nag mën nga koo jubbanti ne ba nangam day wuroo ko am kon li ñuy tënk foofu rek mooy nga def ko nawle respecté ko li nga yéene sa bopp li nga bëggal sa bopp ni nga bëgg a jàppe sa bopp nga jàppe ko noonu rek kon faslul muashara aw al muasharatu bil ma'ruf mën nañ cee jàpp loolu ba tey waaye mën nañ cee jàpp la ni yenn comportement yi nga bàyyi ko boo nekkee sa soxna am na ñoo xam ne dañuy nekk seen soxna te yàlla bakkan yóbbu leen ci nu mu tuddati ñuy def lu du noonu ñuy am lu ñuy guux wala lu ñu am lu ñuy fóon waaw buñ ko defee ba noppi nag bu ñëwee fee ñëw dóor sax mën nañ koo def wala lu ne mën nañ koo def sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu bokkut ci xusnul muashara bu ko def mukk fexeel ba génne sa bopp ci loolu ndaxte loolu da lay lor famille bi ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal waaye boo ko defut nee na lu nekk mën naa ñëw ëllëg ci loolu na nga xam ne daal wala xunna mislati alayhina bil maaruf li nga am ci àq nga am ko ci moom war la koo defal yow it moom it noonu la amee ci yow ay àq yoo xam ne noonu nga ko war a defale te doo ci fell dara loo tax sallallahu alayhi wa sallam daan kaf ak njabootam waa këram gis ngeen hadis boobu wax ne Aïcha di ko nettali ne daa meloon ne am na bis muy rawante gën sallallahu alayhi wa sallam noonu gone yi def rek naan ku njëkk fee ñu jógoon fii ne ku njëkk ci sooro bu mag bi ñuy dàqante yu demee noonu sallallahu alayhi wa sallam nee na nag ca njëlbéen ga moom maa ko daan raw waaye bi ma demee ba xam ne xaw na maa xaw a sant tuuti nag xaw a diis bu ma rawante ngeen di sallallahu alayhi wa sallam raw ma bu ma rawee nag ne ma waaw kay raw yu njëkk ya nga ma daan raw nag bii tamit maa la raw tey kooku foofu li ñu ciy jàngate rek mooy woyof xoolal al masalul aala ci yàlla subhanahu wa taala tànn mu gën ci nit ñi waaye ba noppi di defee noonu li mu jublu lay jàngale jublu lay jàngale sallallahu alayhi wa sallam woyof lay jàngale woyof ci biirum njabootam woyof ci ñëpp kon noonu la daa def ba wax nañ ne sax léeg-léeg daana dajale soxnaam yi ci benn néeg bi nga xam ne fa la war a féete mu dajale leen fa léeg-léeg mën nañ faa reere di waxtaan ba tëri jot kenn ku nekk dem sa néeg sallallahu alayhi wa sallam kon nag loolu liñ ciy dégg rek ñu war caa roye ci woyof war caa dégge mën a xajoo jigéen ñi ndax walakum fi rasulillahi uswatun hasana ndax kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yàlla loolu wax nee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royteef bi nga xam ne ci ngeen war a jëlee ay bind ci ngeen war a jàng te moom daana def noonu ku woyofoon la ku amoon yërmande ci ak njabootam la li ma ci jublu mooy ay soxna kon ñetteelu àq ba mooy maandu wala yamale maandu ci sa soxna bu fekkee ay soxna yu ba dangaa yor benn ñett ba ñeent nga maandu ci seen diggante maandu ci seen col nga boo leen di xottil kenn ku nekk la ko jot nga koy xottil seenu dépasse nga maandu ca seenu toppatoo nga maandu ca seenu lekk nga maandu ca loolu jublu wax seenum fanaan it nga maandu ca waaye bañ caa doxi sa bakkan rek diw laa gën a déggul déedéet da nga gën a déggu diw ndax xol dana am fu mu gën a jàng comme ni koy sallallahu alayhi wasallam daan wax naan yow yàlla bul ma jàppe ci li nga xam ne moomuma ko ndax loolu te mooy xolam waaye li nga moom nag muy nga mën cee yemale nga mën cee maandu nga maandu ja kon al adlu wa tasfiyatu baynahuma wa bayna ghayriha min azawjat bu fekkee daa am ay soxna yu bari
ku du moom bu dee benn soxna it nga mën ca maandu ci moom rek waaye nag waxuñu ci xol bi ak bëgg gi waaye li nga leen di defal ci col geeg dëkkaay beeg toppatoo beeg yu mel noonu loolu la jubla wax kon loolu ak xam ne da nga ko war a def beneen ba ci des mooy dëkkoo i'taa'u haqqiha fil firaash loolu la ñuy wax ci wolof dëkkoo wala tamit suñoo jekki-jekki rek abandonné ko déedéet wala jekki-jekki rek won ko gannaaw sañoo ko day am lu tax wahjuruhunna fil madaaji' daa am lu ko war a tax waaw dikk ci kanam bu defee lu jaaduwul nga war koo jubbanti loola bokk na ci jubbantikaay yooyu waar leen delloo ci yàlla yow de wax di yàlla nangam war nga koo mën a bañ a def de waaw ndaxte man de maa ngi góorgóorlu ci yow maa ngi lay toppatoo maa ngi nii sa waajur bu baaxoo sa nangam addis ba mu wañ ba lu la mu doon def dootu ko defet mais bu loolu jëriñu nag wahjuruhunna fil madaaji' fil madaaji' la wax nag waxul wahjuruhunna fil bayt la fil madaaji' ca tër ba waaw nga koy won gannaaw waaw tongu ko waaye bu ko tongu ci biir nit ñi sax bu ñu xam ne tongu ko sallallahu alayhi wa alquran loolu la jàngale kon nag jox ko àqam ci am ci dëkkoo ko bu nekkee yeneen i moroom mi wujjëm tamit saa yoo ko waree jox àqam jox ko àqam te bañ ko xañ wala ngay farfarloo ci diggante bi déedéet amul ku ma neex rek mooy aaye déedéet diine waaw ki war a aaye mooy aaye waaye ki ma neex rek mooy aaye déedéet loolu sallallahu alayhi wa sallam di tere ne loolu góor sañu ko Abdullah ibn Amr mas naa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ne ko di ko wax ne ko man yow dégg naa ne moom bëccëg gi moom woor rek nga dappetoo waaw guddi gi ngay naafila rek si na Amr ibn As daal di xaw a bég nag ne Abdullah ibn Amr ibn As xaw a mel ne lu gëj ci loolu yaakaar ne Yonent bi da ko ci kañ wala mu di ko ci ne sang bi de noonu rek la demee de bëccëg gi de moom daanaka mos dara moom li ma koy def bariwut ci weer yi waaw guddi gi daanaka du ma la laal fenn lal ma maa ngi ci derle tuuti rek sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet sa yaram am na àq ci yow say bët am na àq ci yow sa soxna am na àq ci yow kenn ku nekk jox ko lay àqam loolu muy diine boo wooree tey bu ëllëgee dogal boo naafilaa tey bu ci banaa ëllëg sa tëddal nelaw sa soxna it lii àqam ci yow dee ko jox waaye waxuñu rek nu mu tuddati nga indi ko jóge kër baayam ba noppi bëgg a def noonu rek sallallahu alayhi wa sallam kon loolu jàngale wu rëy la moo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ndaxte waxoon naa ko ci gannaaw hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna suturaalante gi ay yére yow yaay ay yére muy say yére xoolal taabir boobu rek ci alxuraan ni mu yéeme waaw yaay yére yi soxna si mooy say yére ku ci sori moroomam rek mu nekk ci safaan mu nekk ci tumuraanke kon nag bu ko tumuraankeel mën nañ caa jël ba tey tamit xaamisan juróom mën nañ caa jël tamit nëbb sekkereem ñaar ñuy dencante dañoo war a am sekkere yow na góor gi yaa ci gën a raw ndax góor xam nga fi ñuy dem day bari li muy wax day bari ñi ñuy joteel day bari kon kooku moom ngir mu nëbb sekkere moo gën a war waaye fu mu dem ne sama soxna si di nangam ndaw sa di fii ni demati na defati na nii defati na naan yàq ab deram rawatina nag bu ngeen demee ba nga xamee ni seen diggante daa jeex foofu la rawatina moom nga gën a nëbb sekkereem kon da nga ko war a nëbbal sekkereem ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan nee na ki nga xam ne da nga nekk ak moom mu jeex ci yow nga jeex ci moom subhaanahu wa taala def ci seen diggante kóllëre gu dëgër kooku waroo tasaare sekkereem wurta tasaare it sekkereem waaye yow yaa ci raw waxad afda ba'dum ila ba'd la alxuraan wax kenn ku ne jeex na ci moroomam ba noppi kon nag wa axadna minkum miisaaxan xaliisa kóllëre gi yàlla dox seen diggante mooy sëy bi kóllëre googu dañ ko war a sàmm te moytandiku di fecci ay kóllëreem wala di tasaare ay sekkereem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal jigéen ku mat a wormaal leen ni ngeen xam ne nag
ku baax rek mooy wormaal jigéen ku baax rek mooy teral jigéen akrimu nisaa fa wallahi ma akramahunna illa karim giñ naa ci yàlla ne ku baax rek mooy teral jigéen waaye nag kenn du doyadal jigéen lu dul ku bon ku ñàkk solo rek mooy doyadal jigéen waaye ku baax day wormaal jigéen day fonk jigéen da ko yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne ñoom jigéen ñi nag am nañ kàttanu ku baax moom fu ñu ko fekk duñ ko awale yoon waaw ku baax duñ ko awale yoon waaye ku bon it du leen awale yoon waaye ànd ak loolu lépp nag man dama bëgg rek ma nekk kariman donte ñoom duñ ma awale yoon it naa nekk karim rek waaye ma nekk la imuk sallallahu alayhi wasallam kon day mel ne bu nit ki di góorgóorlu ci ñoom jigéen ñi seen tabian la di góorgóorlu ci ñoom di baax di nangam di lewet di kii duñ la awale yoon waaw dañuy nappaaje di jàll rek na damaa ragal ak damaa nangam loolu day am bu baax a baax waaye bu fekkee ne nag benn waaye boo xam ne moom lu ko neex lay def bu waree kunta léeg-léeg sax mu bëgg a kunta ba kooku moom dañ koy respecté teg ko fu ko waaye nag loolu baaxul sallallahu alayhi wasallam nee na déedéet kooku bul nekk la im kun kariman wala takun la iman sadaqa rasulullah sallallahu alayhi wasallam mën nañ caa jàpp tamit ni war na jigéen ji mu sàmm boppam al ixtifaatu lil mar'ati bi jami xuquqi al ixtifaat jigéen ji it bokk na ci àqam mooy droit social droit yi mu am ci société bi yépp ñi di ko jox sañ naa moom sañ naa denc sañ naa am ay suuf sañ naa am oto sañ naa am nangam yépp sañ naa ubbi compte banque yooyu yépp tamit kenn sañu ko xañ soxna si yow góor gi it waroo ko ne fokk sa compte banque yi ngay am wala sa xaalis yi ngay am dañ koy bokk déedéet wala fokk sama tur day ne ci compte banque bi déedéet kon am na àqi soppaxndiku ci moomeelam am na àqi soppaxndiku ci société yeeg ñi mbërëg a jëf leen del yooyu yëpp bu ci amee accès mën na ko def te yow borom kër bi waroo ca dugg la war ca moom nga war a warloo ca moom rek ca yor ba ak jëflante bu rafet ba ak maandu ci moom maandu ci ayam maandu ci dëkkoo ko maandu ci ni nga koy toppatoo ak di ko suturaal ak lépp loo xam ne moom na ko wala mu am ko wala mu bëgg ko tam dagan nga bàyyi ko mu def ko kon yooyu bu matee day mel ne yow góor gi matal nga àqi jigéen ji ci sa wet bu ko defee ne yow yaa def moom lan la jigéen ji ameel kon mën nañoo tënk loolu rek ci wàllu góor jigéen ji li nga xam ne moom la ko góor gi ameel te ñëw ci góor gi li nga xam ne moom la ko jigéen ji ameel ba ci njëkk te ëpp ci solo mooy déggal ko at-taa'atu bil ma'ruf li zawjiha déggal ko taa baatub arab taa topp lay firi waaye ni ñu koy firee mooy déggal ko ndax at-taa'atu lillahi wahdi kon topp gi mooy dégg ndigalam dégg tereem ndax ginnaaw dañoo nekk ci kër gi ñoom ñaar ak ñeneen fokk am ku commandé kër gi moom góor gi mooy wax naan defal nangam bul def nangam ñu bëgg a def nangam mu ne déedéet bu kenn def loolu moom moo am sañ-sañ boobu kon xaqu taa moom it bokk na ci ak yi nga xam ne moom moo njëkk ci li jigéen ji ameel boroom këram ba tax lu muy dugg di ko tàggu ba tax fu muy dem da ko war a tàggu ba tax lépp loo xam ne mi ngi koy def mu def ko ci ndigalam loola subhanahu wa taala cité na ko ci aaya bi gën a siiw te mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa kilifteef googu yàlla jox góor mooy ne jigéen ji da ko war a déggal ci li muy def da ko war a déggal ci lim koy digal da ko war a déggal ci lim koy tere lu ko am solo nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow jigéen ji benn jigéen bu ñëwoon ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak moom mu ne ko na nga xam ne daal li ëpp solo ci jigéen ci biir këram mooy toppatoo borom këram
toppatoo borom këram ak déggal ko bu ko defee na xam ne yool ba mu ca amee moom yoolub jihaad a yem ci moom rek moom yoolub jihaad moo yem ci moom. kon boo demee nga xam loolu te ña nga jógee muy jigéen ñi nga xam ne alami ayhatul mar'a wa alimi man dunaka min an-nisaa nee leen inna xusna tabauli zawjati li zawjiha yaadilu al-jihaada fi sabilillah fexe ba sa boroom kër toppatoo gi nga ko war a toppatoo lijjanti gi nga ko war a lijjanti dara du ca sooxe nee na loolu moog jihaad ci yoon yàlla ñoo yem. kon topp googu mënta ñàkk jéggi ndigalam googu mënta ñàkk bu ko defee mooy tax boroom kër bi moom di ko sañ a jubbanti di ko sañ a yar di ko sañ a digal di ko sañ a tere bu fekkee ne dem na ba nga xam ne gis na soxna si di def yoo xam ne jaaduwul te mën naa yàq seen diggante moom nee na woote ji nga alqaane fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha waaw wala i taxaafuuna nushuzahunna moom góor gi mooy njëkk a fajal boppam fekkee ne daa seetlu ne soxnaam si déggalu ko ci lu bare balaa jéggi dayo ragal ngeen ñàkk déggal gum la ñàkk déggal jéggi dayo nee na boobaa nag na nga ko waar yedd ko bu nangoo baax na bu yëggut nga tongu ko ci bu ko nanguwut nag nga bàccal ko bàccal ga nag daa mel ne ak wëñ doñ ne ci wëñ gu sew rek doy na ci waaw wëñ gu nooy sañ nag te boole ko boo koy defit boole koo ree yaa ko wax ja aywa baatu darbu dafa doy waar loolu Rasulullah sallam ne darbu xayru mubarrih waaw ak wëñu wëttéen daal xam ngeen wëttéen nit waaw wala foqe doy na ci sëg waaw te boole koo ay ree ak nangam yow doo wax yàlla lii de waroo ko woon a defee nii kon wahjuruhunna fil madaaji wadribuhunna kon taa'atu zawjati li zawjiha lu war la ndax mooy tax li ñu bëgg a doxal ci kër gi mën a dox li ñu bëgg a régler ci kër gi mën koo régler ndax kër fokk am ku ko jiite te kilifteef googu góor rek moo ko mën a yore loo tax yàlla subhaanahu wa taala jox ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne nag topp bu soxna di topp borom këram doy neen ndax mën na caa jële lu rëy lu rëy mooy àjjana bu fekkee ni li ko war diggantee mu borom mi ngi ko doon def ba déggal borom këram ba borom këram gërëm ko nee na kooku àjjana rek la ko ci yàlla fayee kon day mel ne topp gi muy topp borom këram day nuru lu metti waaye neex na ndax la mu ko jural ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha an a'raadin daxalat jannata bi xayri hisaab aw kamaa qaala sallallahu alayhi wa sallam wala mu wax ne idaa salat al-mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat nafsaha wa ataa'at zawjaha daxalat jannata rabbiha kon loolu góor amut loolu góor waxuñu ne ko boo defee nangam waaw ca dépasse bu metti la rek lañ ko ne dañ la jox yorub saraxakat waaw mu kontaan nag waaye kii moom àjjana lañ ko wax boo déggalee sa borom kër àjjana la ci yàlla subhanahu wa taala fay loolu tax Sëriñ Tuubaa di wax ca wasiya ba mu defaloon soxna Penda Buye di ko wax ne ko xamal ne topp sa borom kër mooy jihaadu jigéen léegi wala tarumi taata allahi bila taati zawjika taqiisil ula bul yaakaar ne man ngaa góorgóorlu ci sa digganteeg sa borom bam jàkk te di digganteeg sa borom kër gi xajam déedéet foog nga déggal ko foog nga nangul ko bu ko defee yi ngay defal yàlla looy tax yàlla doog caa mën a am soxla de loolu ko suñu wax ne wala tarumi taata allahi bila xamal ne it wal taalami anna jihaada niswa fi taati al azwaaji duna mirya jigéen tamit jihaadam mi ngi ci topp borom këram ba tax na wa xaysuma zawjun radi an zawjati radiya anha rabbuha bi nicmati rek boo déggalee sa borom kër ba mu gërëm la
ngërëmal yàlla da lay daal di yomb te nag borom kër moom waxoon nañ leen ci gannaaw na mu war a def na mu war a góorgóorlu ci digganteem ak soxna si na mu war a góorgóorlu ci digganteem ak boroomam kon bu ko déggalee rek noonu waaye bu fekkee ne borom kër boo xam ne day jaar ci ñàll wi nag kooku it bu gërëmee it gërëm la dul mën a dem fenn waaye nag ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada bu amul ngërëmam nag du mën a am ngërëmal yàlla kon daa mel ne topp nit soxna si topp borom këram loolu it farata la ji mënta ñàkk àq la joo xam ne borom kër gi moo ko moom beneen bi ci des mooy mu wattal ko boppam fa saalihaatu qaanitaat xaafidaat lil xaybi bimaa xafiza Allah jigéen ju baax day sàmm boppam sàmm borom këram sàmm kër borom këram kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kon noonu la war a def kon na sàmm boppam ba du dugg ci loo xam ne ay caaxaan la ba tax yàlla subhanahu wa taala ni wala taqrabu zina bu leen ko jege waaw bu leen ko def waxu ne bu leen jaalo waaye bu leen ko jege waaw ya koy jiitu yëpp da nga koy moytandiku mooy tax nga mucc ci zina wala taqrabu zina ndax baaxul te yoon wu dëng la kon nit ki war naa sàmm soxna si war naa sàmm boppam seet digganteem ak boroomam ba du dox tànk caaxaan ci gannaaw borom kër ñetteel ba mooy toppatoo kër gi nga xam ne moo ko tax a jóg toppatoo gone yi toppatoo kër gi defar ko mën a dalal gan yi mën a yaatal njaboot gi mën a wuuf taalibe yi mën a wuuf donga yi loolu tamit mbir la moo xam ne mu war la ci moom ba tax ku ñëw ci kër gi mën fa yaatu ku ñëw ci kër gi itam soxna si sëriñ bi bu demee ba ñëw yàkkamtee ñëw ci kër gi ndax bu ñëwee dana fekk yaatal goo xam ne dana fekk toppatoo boo xam ne dana fekk yëg goo xam ne macha allah taala dana mel ne la shaa'ir boo wax rek ne inna nisaa rayaxiinun xulifna lana fa kulluna yastahi chamma rayaxiini waaw xolam daa sedd ñëw kër gi soxna si macha allah fomp fii defar fii teg fii daraam du manqué kafem du manqué gerteem du manqué caafam du manqué tout macha allah cuuraay yi lépp moo kontaan ne wax dëgg yàlla xam naa ne day yéen daal àjjana ngeen rek waaw àjjana nag kenn ku nekk bëgg na ko wuteeg la beneen shaa'ir beneen ba wax beneen shaa'ir moom dafa ñëw fekk këram kenn xamul rek fekk jaxasoo soxna si tàng jër di jaabante ka dema ko dikk rek ak di saaga xamul ku muy saaga mu ne inna nisaa shayatinun xuliqna lana naudu billahi min charri shayatini te jigéen ñi seytaane lañ rek yal na yàlla mu ji seytaane kon ko nga xamee ne xolam tàng na kon nag soxna si moom it daa war a xam ne kër gi moo ko war a sàmm moo ko war a defar moo ko war a nangam bu ko defee nag di sàmmal borom kër gi alalam sàmm kër gi bu mu yàqate dépasse bi bu mu yàqate ceeb bi waaw bu mu bàyyi bagage yi di yàqu bu mu taal ventilateur yi courant bi rek ba mu neex ko mu dem déedéet yëpp na ko war a toppatoo waaw taal rajo taal télé nekk fële ci WhatsApp ba lépp ak yàq la goo xam ne soxna waru koo def da ko war a sàmmal këram borom këram loolu tax sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la xam ngeen ni sàmm nag ñaar rek lañ bëgg ci moom lañ koy laaj mbaa ruuraloo mbaa réeraloo bu ruurut réedu rek ñu fay ko waaye lu ci def rek duñ ko fay kullukum mas'ulun kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ba dem ne jigéen moo war a nekk sàmm kër borom këram moo ko war a toppatoo moo ko war a nanga mook nanga kon loolu mooy mën nañ koo boole ci yi nga xam ne jigéen ji da koo amal borom këram te war koo taxawee te lu mu ci taxawul bu sooxee rek bu sooxee kon xam naa Cheikh Ahmadou Fadal dama bëggoon a tënk foofu rek xam ne waxtaan wi xëy na def na lu bare waaye yéene ji ak cofeel gi ñu am ci daayira bi ak liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa tax na luñ ñu sant wala lu ñu joxañ rek danañ ci jéem ba ñu xam ne jéem nañ ci kon ñu ngi ziyaare waat di ziyaare Cheikh Afia al imam di ziyaare Cheikh Abdoul Ahad ak sama mbokk daara mi Cheikh Abdoul Khadir ña ngi ñëw fekk ñëpp ndeysaan
suñ mbokki dong yi ñu mag gis ak ñu gisatu ñëpp ñu leen di siyaare di leen dokkeel ci weeru koor yi di wax ne lépp luñ fi wax rek te yéene ji rafet rek lal ko yàlla subhanahu wa taala fay ko te boole lu fi ñëpp ci jiwaari wa fi rihaabi cheikhina ahmadul xadim yàlla subhanahu wa taala guddal fanu cheikh Mouhamadul Muntaxa te yeggale ay yéeneem ñu ànd koog moom yeggale ay naalam ñu ànd koog moom te subhanahu wa taala dolli daayira bi tawfiq ak ndam te day dolli ko faaw rek ndaxte ñëpp la fi nekkal te li muy taxawee kenn ku nekk soxol sedd na ci hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad